góor baax na jigéen baax na jub dal mooy li wóor ay mbaali wergaan ak bana way xam ngeen potuwaas gone yi léegi de xamuñu potuwaas Badara Gajag gi mi gëm naa ne bu ko waa TFM teelu te wutal potuwaas di ko teg ci plateau bi dina mas a yàq boppam dina mas a yàq tubayam ci plateau bi moom day wax di gaññi rek dina ju ndeysaan te li muy wax dara la ci xamul wallaay Achille am ngeen 2 minutes sedda am ngeen ñu tegal leen Badara Gadiaga ñu déglu ko attentivement ñëwaat ay loolu war nañ ci am explication ak aussi Amadou Sall mu am xaalisam bu Wally Seck xamul fu xaalis ba jóge Wally Seck am bien om bu mu moom mën na prouver ni sama bien maa ko moom Amadou Sall ñëw jënd ci ñoom waa lu ci yoonu Wally Seck bu Amadou Sall ñëwee jënd dara service ci Farba fan la jëlee xaalisam lu ci yoonu Amadou Sall nan la ko mën a xàmmee loolu aussi ça mérite des explications waa léegi nag sur Wally Seck parce que Malal a raison parce que kii papam day politique c'était ancien président de la République et tout ça moo tax ma wax la l'angle politique et juridique mais Wally Seck est artiste musicien auteur compositeur ma gis ñu taf ko fu ne au Sénégal quand on t'accuse de quelque chose dafa mel ne yaa def renversement charge de la preuve la day mel ne yaa def ba nga wane ni defoo or que c'est pas ça nit buñ la jiiñee defoo ba ñuy wane ni yaa def mais waruñoo jiiñ nit ñu peinture ko laso ko mais goudron ko pour ñaawal deram parce que dafa am dans ce pays dafa mel ne ñoo xamante ni biñ ñàkkee dañoo bëgg ñëpp ñàkk tu as l'impression que des fois il y a des gens qui détestent des gens qui ont réussi des gens yuy vociférer des gens yuy takk de l'intérieur mais gis naa ñu songandoo Wally Seck songandoo boo xam ne mais dama toog mujj gi di ree quoi parce que am na yoo xam ne ñun ñii attan nañ ko ñun dañoo ës mais des fois ma gis ñu songandoo nit noo xam ni Abdou Aziz Mam Fama semaine passée songandoo wuñ ko fi ñëpp ñu prouvé 146 millions yi songuñu fi Baba Abdi mu prouvé lu bari bërki dem boo Njaay ñu songu Moustapha Njaay tey ñu xëy ñépp peinturandoo Wally réseau bi ku ne taf ko et puis man des fois je me dis ñii déggoowuñ seen biir Wally Seck man su ma rakk la conseil day ñëw seet si ma ni ma grand lii ak lii laa nekk loo ci xalaat y a même pas 3 wala 4 mois man Wally daf ma seet si ni ma grand président daf maa bind mu ñëw indil ma lettre bi ni ma lii ma la ma président bind ma xool président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ni ko yow Wally Seck man maa ngi lay sant bu baax di la gërëm li ma wax janvier gii de Wally Seck yow man président maa ngi lay sant bu baax di la gërëm sa attitude républicaine bi nga am sant naa la ci gërëm naa la ci maa ngi lay ñaanal man Bassirou Diomaye Faye sa carrière bi yàlla dimbali la mu avancé ni ko tes prestations sont hautement appréciées prestation maanaam mbalax mi ngay mbalax Wally ban prestation lay def bu dul mbalax bi ngay mbalax saf na nit ñi c'est hautement apprécié Diomaye yay wax de mbalax mi Wally di mbalax hautement apprécié nit ñi apprécié nañ ko maa ngi lay féliciter Wally indil ma ko ni ma mag sama lii la ma Diomaye bind ma ne ko tontu ko lii ak lii bu dul woon lii nii du ma ko wax mais dafa am solo ka nekk feneen di peinture Wally mu xam ni moom moment boobu président mi ngi koy gërëm président de la république mi ngi koy bind leet naan ko Wally maa ngi lay gërëm yow nga koy peinture président di gërëm ci suuf nga yàq ci kaw président di gërëm ngay xalaat. yow yaa comprendre dara fi nga daaneel rek fi lay commencé yow daal ku président di gërëm ak sant rek il est clean kan mooy président waaye yow président Ousmane Sonko mii Diomaye Faye nekk boobu bu ndege ne nan ko yaay meilleur premier ministre bu mu mën a am di ko gërëm di ko tagg te yow chaque jour nga xëy peinture ko
loolu rek mooy répondre rek maanaam Badara Gadiaga yow yaay cancre boo xam ne maanaam man daal dama lay toog di la déglu amul lenn loo xam ne si dama koy déglu léegi si depuis un certain temps nga koy wax rek ma jàpp ne kii ku wér la est-ce que nit la est-ce que mu ngi xalaat parce que président mu ngi bind Wally Seck lettre de remerciement naan di ko dugal nag naan ay mbalax nekk ñoomin ci nag je sais pas quoi moo tax Wally Seck nekk ci lu jub ma ne la Wally Seck lan la ko président Bassirou Diomaye Faye defal lu extraordinaire lu Macky Sall deful Ismaïla Madior Fall Wally Seck ministre Diomaye lettre képp la ko bind nga wax ci li ngay wax say wax pour remercier ko ci li muy def Ismaïla Madior Fall dañ kaa woo tabbu ka ministre de la justice pour yow ñaar yooyu moo gën a fort est-ce que tax na Ismaïla Madior Fall jub est-ce que tax tere na koo nekk ci dëng de ba léegi ñëpp mu ci Wally moo def ak deful parce que ki ni nga ko waxee rek présomption d'innocence ne ko kaay leeral taxul mu nekk na moo def wax nga ko fi ne ay nit dem nañ ñu yóbbu leen ñu leeral justifier dem ñibbi yaa ko wax Wally mooy kan ba kenn du ko woo ne ko kaay leeral ne ko lii taq lii lu mu wala yow da ngaa am ci lu la leer na yëf yi kii bu fekkee da ngaa am ci lu la leer ne mën ngaa setal Wally Seck àndal ak moom buy wuy ji ngeen setal ko mu ñibbi te nag vraiment merci beaucoup ba Badara Gadiaga yaa ko waxal sa bopp xam nga nag président Bassirou Diomaye Faye mii bind Wally Seck di naan ko kët sa liggéey rafet na ñu ngi lay sant di la gërëm kooku bu sañoon Wally dugg kaso kon ça veut dire que même ñàkk maanaam justice bi ak ñoom Diomaye seen décision ni mu indépendant wee yaa ko wax Bassirou Diomaye Faye mii président Bassirou Sall Diomaye Faye ci boppam laa ak Wally Seck bu dem na ci kontaan na ci moom ba koy bindam leetar di ko remercier ci action yi muy taxawal ça veut tout simplement dire que justice bi ak exécutif bi séparé wu na am nañ li ñu bëggoon xel dal na ñëw nga ci ne ay nit ñuy jàpp di leen taf waaye Badara Gadiaga yow Jean-Michel Sène mi li nga paan ci kawam ñun ñëpp patriote li ñu wax ci Wally Seck bu ñu ko boolee ak gul fi yow teg ko tollu ko fii nañu waxante dëgg Jean-Michel mii soxor képp d'après ni nga waxee ne ñun soxor ak bëgguñu ko avancer bëgguñu ko am maanaam nekk gone gi mu nekk gone jàng am xam-xam ami diplôme surtout am BFEM am bac moom nga ko soxoree kon yow moo tax ngay acharné wu ci kawam tout le temps yaa ngi paan ci kawam guddi yaa ngi paan ci kawam bëccëg lu mu dajul ci sa plateau boobu amul te dégg doom nga yaakaar nga ci am tegoo ci benn preuve na moo def néew ñu la daa sàcc néew ñu la daa fen néew ñu daa détourné amul lenn lu war a tax yow kon nga war a mën a toog di peinture kii di Jean-Michel Cheikh Tidiane Dièye lu mu dajul Cheikh Tidiane Dièye loo ko waxul amul yow réew mii amul vendredi buy jot te amul benn nit boo xam da ngay taxaw peinture ko paan ci kawam léegi Wally Seck mooy kan ba kenn du wax ci moom te Wally Seck yow nit ñee fi nekk di wax xam-xam ñii di wax droit ñii di wax loi yow nga ñëw di taaxuraan waaye Wally Seck ñi ciy wax ay journalistes yu sérieux lañ gis na c'est un dossier sérieux ñuy leeral Sénégalais yi ce qui s'est passé Wally Seck nit ñi gis na da am na ci ay transactions ñi mu neex ak ñi mu naqare ñu ko bëgg ak ñu ko ba ñëpp di ci joxe seen avis ñii di ci wax li mu demee teg ci di ko ñaanal ñun ñi ñëpp dañuy commencé rek ñaan yàlla naan yàlla buñ ko yóbbu yàlla bu mu ci taqee yàlla bu mu nanga parce que yéen kaso kenn du ko yéene kenn yow ko yaa ci waxuwul xam-xam yaa fi ñëw fii ñu wax la Wally Seck un dossier de justice affaire xaalis ak nanga ma ki nanga nga ñëw waddee fële naan ay président bind na ko lettre bu ko président na ko tàkkal médaille de haut grade El Malick mii ñu fi tàkkal ba ki dem élevé ko au rang de xaw ma naka suba bu ko neexee nekk ciy jombe suba bu ko neexee détourner 100 milliards est-ce que loolu day tax bu ko président kii rek nga ku remercier rek mooy que ne ku jub nga ñaata nit la fi président yi tabb remercier leen wala boog def jox leen ay médailles ñu génn ci nekk ci ay caaxaan képp ñaata sëriñ nga fi gis ay mbooloo ay millions de personnes jox ci ñoom jox leen confiance ñëw jébbal leen si bopp àdduna ak àllaaxira di leen liggéey di leen xëy di leen ngontal ñu tourné ci loolu nekk ci détournement yu ñàkk fay rek parce que kun gërëm rek kun bind lettre de félicitation rek ku jub nga yaa bëri caaxaan wala
di nga mas a puub plateau bi yow